bismillah kon ñu fàttali ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Nahju Qadaa al-Haaji nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def mu jëm ci teggin di ñu jàngal ni ñu war a tegginoo suñu digganteeg suñu borom subhaanahu wa taala ni ñu ko waxe woon rek lépp lu aju ci teggin rek andi na ko booy xool da nga gis ne bàyyiwu ci dara la aju ci sa digganteeg say morom di say nawle ak ña nga xam ne ñoom ñoo la mag ak ña nga mag ak say kilifa mboolem lu aju ci teggin rek ci ñi ngay dëkkaale rek bokk ñoom dëkk beeg ñi nga bokkal dund ci biir kër géeg yëpp rek sëriñ bi andi na ci la ci aju ci wàllu teggin ñu ngi tolloon nag fi mu doon waxee sa digganteeg sa sëriñ bi nga xam ne moom moo lay jàngal xam-xam na nga war a dunde ak moom mu ne in takun lil ilmi saa taallumi fabtaghi lillahi ridal muallimi wa kun lada cheikhika kal mamluki tablugh bihi darajatal muluk wax na dëgg len wayn takku nim da ngaa nekk saa taallumi di borom xamlu lil ilmi ñeel xam-xam kon fabtaghi na nga sàkku ridal muallimi ngërëmul ki lay xamal lillahi ngir jëmm yàlla nga booy sàkku xam-xam na nga ci boole sàkkuwaale ngërëmul ki nga xam ne moom moo lay jàngal ndax mu gërëm la mën naa tax yàlla barkeel la nga xam te xam-xam bu barkeelee amal la njariñ moo tax mu ne war kun na nga nekk la daa cheikh ki fa sa sëriñ boobu kal moom loo ki digi ko ñu moom war kun na nga nekk la daa cheikh ki fa sa sëriñ boobu kal moom loo ki ndiki rek ku ñu moom ba tey rek ki lay jàngal la jiblu foofu ki lay jàngal xam-xam nee na daal na nga yoloom lu ci moom ba mel ni ak moomeelam soo ko defee rek tabloog da nga jote bii ci loolee darajatal mulooki darajay buur yi neen loolu du la jural leen rek lu dul ak yëkkati ko li tax ma naan kalmam loolu nag xam nga jaam moom daa amoon bu njëkk nga xam ne nit dafay am ay jaam da ngay fekk koo xam ne sa moroomam doomu aadama la ne yow nga daal di koy moom mu doon koo xam ne day xëy ci say ndigal la nga bëgg rek mu nekk ca di ko def loo ko tere mu bàyyi ko foo ko jëmee mu jëm fa bàyyeendi ko gu mel noonu rek la bëgg nee na nga yolom lu ko ci kanam ki nga xam ne moom moo lay xamal xam-xam nga xam ne bu la santee yitte da nga koy defal te yàlla tax nangul ko daal loolu nag doo ci jële leen rek lu dul ak yëkkati ko ndax moom itam bu la gërëmee rek suñu borom barkeel sa araf yooyu ngay xam la ci moom wakul la daa cheikhika kal mamluki tabluq bihi darajatul muluki waxlam xamal ne bi anna nafa ndaka njariñ la muy njariñul xam-xam laa yu naalu defu ko am illa bi ijlaalin lu dul ci màggal boroom xam-xam yi alaama ci kaw le nga xam ne xaaloo wax nañu ko nee na njariñul xam-xam te buñ ko waxee mooy barkeb xam-xam nee na yaa ngi koy jële ci màggal boroom xam-xam yi nga xam ne aju ko sax ci jëmmi ki lay jàngal donc waaye daa bëgg nga màggal boroom xam-xam yépp rek moo dafa ne bi qadri ijlaalika ci kem ni nga màggale cheikh ak sa sëriñ tafuz ngay tuufoo mooy ci ngay jëriñoo dégg nga bi maa ca la nga xam ne turi di doon ko bëgg wa bihi te ci loolu itam muy màggal sa sëriñ boobu taxuusu ngay làq alim na barke nee na kémtu laayal noo màggale sa sëriñ rek tafuz ngay jëriñoo bi ma turidu ca la nga namm wa bihi te ci loolu itam taxuusu ngay làq alim na barke kon noo ko fonke rek suñ borom mën naa yëkkati noonu sa mbir fa kullu man képp koo xam ne nag lam yar da gërëm lu wut cheikhu sëriñam boobu koy xamal fala yenaalu du mën a am fii tilmisihi ci dongaam maa la nga xam ne amala mébét na ko ne képp koo xam ne nangulut ki nga xam ne moom moo koy xamal jàppalante wut ak moom ci genn wet ba laqul ngërëmam nee na moom it dana jafe ëllëg bu amee ay donga mu am ci ñoom la mu bëgg ndax day mel ne su boobaa la mu leble woon rek la ko yàlla di fay daane moo tax sax bal rubba shaxsin bil ulumi yu'linu wala yanaalu man ilayhi yarkanu bal li fi nekk rubba shaxsin rawaa ne jëmm joo xam ne yu'linu day feeñal bil ulumi ci ay xam-xam léeg-léeg gis nit ku feeñal ay xam-xam yu nekk ci moom yu bari ñu daal di xam ne daal lu bari rek xam na ko ci fànni xam-xam waaye rek wala yanaalu du am man kenn koo xam ne yarkanu dana jéng ilayhi jëm ci moom waaye du tax rek nga gis kenn ku jëm ci moom sax di ko xamlu
kon loolu day mel ne ba xam-xam boo barkeelut aadana yàlla ñu musal allahu yàlla wa iyaakum ak yéen maan ñun ñëpp rek ne yàlla ñu yàlla musal te musal leen ci lan min kulli ilmin ci bépp xam-xam boo xam ne lam yanfaa jëriñut aaliman aji xam ja yàlla nañu yàlla musal ci bépp xam-xam boo xam ne jëriñul ka nga xam ne moom moo ko xam mu saraa ko ne yaani leen jublu ci loolu annahu naka moom ya'muruka daf lay digal bi an tuhdiya ci ngay haddiyaal ila cheikhika jëme ci sa sëriñ bi ma stataata sa kemtulaayal kàttan wa in xalla ak doonte néew na nee na mi ngi lay wax ne rek baax na ngay haddiyaal sa sëriñ bi nga xam ne moo lay jàngal loo ko mën a defal rek ci ay teraanga nga def ko daal ne doonte néew na sax bu ko xeeb ndax néew moom ku néew la it loolu yàlla coobare yàlla la ki bare la coobare yàlla la waaye nga defee fi yàlla tollu la sa doole rek nga bañ a xeeb la nga am ba ñàkk ko def wa anta taxarra ak ngay nattale maa lépp loo xam ne raaytuhu gis nga yemmi lu muy jàng illee jëm ci rek fii kulli amrin ci mépp mbir ngay xool bëgg-bëgg mi nga xam ne gis nga ne lu mu aaja wala wa anta tajtahida ngay farlu fi isaalihi ci di ko eggale maanaam del dàkk ay bëgg-bëggam di ko def te li fekk yaa ngi koy man nga xam ne tëlewoo ko doo ko bàyyi mu ne waa anta taxarraa ngay nattale maara ay tuhu la nga xam ne gis nga yemmi lu muy jàng illee jëm ci fii kulli amrin ci mépp mbir mooy ngay xool luy ay bëgg-bëggam nga di ko defal dem ne nag wa an tajtahida fi isaalihi mooy nga saxal ko boo ko mënee nga eggale ko mooy nga saxal ko rek farlu ci di ko def jamono bu nekk wa an taxtarima ngay wormaal jamiha mutaaliqaatihi mboolem li aju ci moom min ahlin li ko tàmbale ci njabootam wa abidin ak i jaam wa xayrihim ak loolu sax laallahu xañ ne moom ay yanzura ma xool ilayka jëme ci yow nazarata mahabbatin xoolub cofeel boo xam ne yow nii ka dana la ca doyloo bihaa ci saw bus xool boobee mawlaaka sa borom yàlla mën na laa defal la nga bëgg lépp ci saw bus xoolub yërmande ak cofeelu mbëggeel boobu bàyyi ko ci sëriñ bi jëm si ci yow fa inna bi qadri ijlaalil aalami ci kem sag màggal aji xam yakunu lay nekke intifaaul mutaallimi njariñul aji xamlu nee na njariñul kii sàkk xam-xam daal mi ngi dépendre ci kemtulaayal nu mu màggale ña nga xam ne ñoom ñooy boroomi xam-xam waxad qiila waxeef na sax ne ara gis naa ne awjabal ashyaa yi la gën a war ci mbir yi xaq muallimin mooy àq yi ki lay jàngal wa akaduhu tam moo ci gën a feddali ko itam xaqan ci xaqa xalaa kulli muslimin ci bépp jullit am na ko ne man gis naa ne sax àqay sëriñ bi nga xam ne moo lay jàngal gis naa ne moo gën a feddali ko ci mboolem àq yi daal ne faqad xaq yay na sax an tuhdaa ba dee fi addi yàlla ilayhi jëme ci moom karamatan ay teraanga ay tëdd nga bi taalimi xarfin ci xamle aw araf képp waaxidin wuy wenn alfa dirhamin junni dërëm ne na gis naa ne àq ki lay jàngal daal kawe na ba mel na ne yàllante woon naag wenn araf fu nekk rek nga fay ko ci junni dërëm nii nee na jariñul xam-xam tollu na foofu faqad xaq an tuhda ilayhi karamatan bi taalimi arfin waxidin alfa dirhamin léegi nag foofu dane maanaam àq yi ki lay jàngal xam-xam nee na gis na ne moo gën a sax feddali ko ci mboolem àq yi foofu nag dafa mel ni ku fu jamtal tam ci àq yi sëriñ bi nga xam ne moo lay tarbi ci wàllu yàlla di la xamal am na sëriñ soo xam ne dañuy boole ñaar yëpp dañuy bu nekk cheikhul taalim te itam dañuy nekk cheikhul maanaam tarbiya ni lay nekk cheikhul taalim di la jàngal noonu lañ mën a nekk cheikhul tarbiya boole ñaar yëpp ki nga xam dafa nekk itam cheikhul tarbiya yi rek ba tey itam wax ji mu wax moom it day jamtal ci moom ndax moom itam mooy defar sa ruux moo tax àqam moo gën a yëkkatiku moom it ci mboolem àq yi dana ko sax baamu ci kanam mu ne xatta laqad qiila ba wax nañ ne innahu moom àq yi ki nga xam ne moom moo lay xamal muqaddamun lu ñu jiital la xalaa xaqil walidi ci àqi waajur kama qaala comme ni mu ko waxe baaduhum lenn ci borom xam-xam yi am na ku ne woon uqaddimu ustaasi xalaa xaqi walidi wa in kaana li fi lwalidi albir wa lutf ndax fa hada murabbi ruuxi wa ruuxi jawharu wa hada murabbi aljismi wa huwa lahu sadafun ba tey wax na dëgg daf ne man de uqaddimu damay jiital ustaas yi sama professeur bi may jàngal sama muallim bi nga xam ne moo may jàngal nee na moom laa jiital xalaa xaqi walidi ci aqi sama waajur mi ma jur daane wa in kaana ak doonte ko sax xam naa ne lii ñeel na ma fil walidi ci waajur wi albirru ak mbaax walut fa ak ñeewant
donte sax xam naa ne sama wajur moom baax na ci man bëgg na ma yërëm na ma it mais teewul àqay samay proviseur bi may jàngal laa gën a jiital ci moom. ñu ne ko lu tax mu ne fa haza kii murabbi ruuxi day yar sama ruux wa ruuxuta ruugi jawharun moo misaal jawhar bi wa haza te kii murabbil jismi dafay yar rek sama yaram ci dox diggante mar ak xiif ak rafle waaye waxu moom yaram woowu muy toppatoo moom waajur wi sadafun xoor la woo xam ne rek dafa ëmb la koo ñeel wurus wi nee na bu ma xoolee sama ruux ak sama yaram sama ruux mooy li nga xam ne moo am valeur mooy appareil bi nga xam ne mooy yëg yàlla mooy jege yàlla mooy xam yàlla moo ëpp importance sama yaram nag dafa mel ne lu ko wodd ëmb ko rek kon nee na kii toppatoo sama ruux gis naa ne kooku mooy toppatoo li nga xam ne moo ëpp njariñ ci man kon kooku àqam moom lay jiital kii toppatoo sama yaram moom dëgg la ni ngi toppatoo yaram wi ndax yaram wi moo ëmb ruux gi kon baax na waaye nag dafa mel ne kee la muy toppatoo dafa ëpp njariñ moo tax mu waxee noonu